jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokki internet tey la lundi juróom-ñeenti fan ci weeru septembre 2024 dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di NGTV yow mi doog a dal suñu vidéo bu fekkee ne abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi bu leen fàtte di like vidéo yi ñu wax ci xibaar bi nga xamante ni moo ñeel ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Seydou Sow ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Gueye ñoom ñaar ñooñee nag mu mel ni kon dañ leen a interdit pour ñu daal di génn fi nga xamante ni moo di territoire national loolee nag bokk ci li nga xamante moo di ndombal tànk yi ñu doon tappoon ci jamono yi nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade moom mi nga xamante ni moo di Abdoulaye Seydou Sow nekk maire bi nga xamante ni moo nekk foofu sa diwaanu Kaffrine nekk tamit li nga xamante ni moo di vice président équipe nationale bu Sénégal te équipe nationale bu Sénégal mën nañu jamono ji mu nekk fi nga xamante ni moo di Burundi war faa football ak ki nga xamante ni moo di Burundi googe noonu kon moom moomee nag moo doon teewee mag si boobee waaye mën nañ ne nag mujjut ko mën a teewee ki nga xamante ni nag moom mën nañ ne moo di Mamadou Gueye moom moomee nag ci fàttali moo fi nekkoon directeur du domaine moom moom itamit nag mën nañ ne dañ ko daal di tere mu génn fi nga xamante ni moo di fii nga xamante moo di ci réew mi di Sénégal loolee nag bokk ci ndombal tànk comme ni mu ko waxee yi leen tabaloon ak xaalis boo xamante ni jamono ji nag ki nga xamante moo di Ousmane Sonko annoncé woon na que dinañ ubbi li nga xamante ni moo di ab enquête li ñuy wax traque bien mal acquis ku si nekk la nga xamante moom lañ di dénkoon ñu jéem ko saytu ba mu nekk ko ci na koy roj ñu den ko tegaat ci loxoy Sénégalais yi